ngay def li baaxul ma toog ci mais damay cautionné li ngay def même bu fekkee mën naa ci xam-xam non système Sénégal foofu ni muy doxee système Sénégal ni muy doxee par rapport ak loolu non système Sénégal non système Sénégal ni muy doxee démissionné wul parce que gisul ne doxalin bi neexu ko mu génn non ci Covid ba waaw ci gestion Covid waaw mais ba léegi dafa démissionné parce que d'accord gestion Covid ba la démissionné woon waaw très bien non mi ngi noonu danañ ci dellu si wax xëy na ak ci xibaaru 8h yi moom passé na sax daanaka ba teg 3 minutes Mame Mbaye Ndiaye bu fekkee yemb na rek ñu jàll si revue des titres yi Birahim Diadio Touré moom day dem rejoindre suñu équipe bële ca Massalikul Jinaan yow mën ngaa ñëw taxaw fii. alors kon Mamadou Fofana demal taxaw ni en attendant dama taxaw ne en attendant ayca ñu jaajëfal Ndeye Khady Thiam Tall gis nañ liggéey bu rafet bu nga xam ne def na ko foofee sa Massalikul dañuy tàmbali rek nag te xam ne toute la journée wala 72 heures yëpp di ngeen ci ànd ak yéen ci Zik FM ak Sen TV gis nañu laxasaay yi yaay faal yi taalibe yi am mboolem ku nga xam ne jàpp nañ ne foofu nga fanaan démb ci xayma yi ngir nag dalal sunu gan gi nga xam ne du gan ndax ku xam histoire Massalikul Jinaan mënees nañu jàpp ne kon ñëwul nekkul ak gan dafa ñëw ci këram. moom xalif général kullu murit Mantoulaye Thioub Ndoye nag mu ngi ko doon wax sànq moom it ñaanam gi tey la ñaanu maam Seydina Issa Laye ñu ci ziar bu baax nag sang bi Chérif Ibou Seyni Laye ñu koy ziar bu baax Mantoulaye Thioub moom ñaan gi bu ñëwee da koy jooy ba mu jeex donc nag ñaan gi tey tamit foofu la ndax bés bi li si daje dafa bari ci àjjuma ji waa xaar yàlla nag ñoo ngi sunu 11e édition cant yi nga xam ne annuel la ak cant lay doon ñu koy amal at mu jot taaw nag maam Faty Mbacké daf fay teew di Serigne Fallou Sawru Fall Kalamu Sidi Ahmed Ndiaye ñoom ñooy def jàng yi ak cant la rek nag foofee saxaar yàlla ñoom Habib ñu ngi nekk di ko waajal sama rakk yi ñoom paa sax ñoom seen donc nag lépp nag ci bés bi lay xew en attendant ñuy ñëwaat ci li nga xam ne mooy gan gi fii ci diwaanu Ndakaaru yéen a kaay groupe des médias bu fekkee lépp jàppandi na wàllum son beex ñoom seen ñu koy door ak yéen a kaay groupe des médias tribune yéen a kaay dafa ñëw si gan gi ci boppam le xalif général des Mourides mi ngi fii ci diwaanu Ndakaaru ñu naan kan axlan wa saxlan al muntaxa ñu koy dalal jàmm nag ndax gis nañu ni ñu ko teertoo tey sax yaakaar naa ne asamaan si dafa sotti ndox donte ñoo ngi ci nawet premier taw ci diwaanu Dakar mu teeru sunu xalif bi donc lu koy dalal jàmm yéenekaay bi ñëw ci la nga xam ne nag moo xew sa Tiwaawan loxo dar dafa gémmeñ ci l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh fukk ak benn ci ay liir yu nga xam ne dañoo lakk si anam gu jéggi dayoo looloo sabab nag ma ne sañu wax ne lakk googu moo yóbbaale Abdoulaye Diouf Sarr ñi nga xam ne ñoo doon posté démb di wax ne Abdoulaye Diouf Sarr da démissionné xam naa mën nañ dindi poste yi ndax nag moom avant mu doon def délégation di fa dem sax xam naa lettre bi dañ ko signalé woon rek waaye bindoon nañu ko ba noppi Abdoulaye Diouf Sarr jëlee nañu ko fii Marie Khemesse Ndiaye Ngom moom moo dikk kon nag maam Jere dem na maam Khemesse dikk na donc yéenekaay bi foofu la ñëw ci mbir ya nga xam ne moo xew foofee sa Tivaouane ba tey 11 bébés morts calcinés ñu ne malédiction des hôpitaux frappe à Tivaouane ndax nag duñ ne guléet foofa nag mu ngi koy wax nga fii ci réewum Sénégal dañ dul teel a jël suñuy matukaay dinañ alerté bu ñu alerté du tere nag duñ jël benn mesure alors bu fekkoon jël nañu suñuy matukaay dañ naan fekkoo gën faju yaakaar naa ne lii du am ba hôpital bu Linguère lakkee ba am ñi nga xam ne ñaari bébé faatu sax lañ waxoon foofu la ñu waroon def audit si service néonatologie yëpp waaye def lu ko nag dañoo bàyyi ba mu amati ñu ne dañoo noonu dañuy doog a defaat audit looloo tax nag njiitu réew mi def na décrété na ñetti fan yu nga xam ne dëj national la dëj national bu nga xam ne ni ñetti fan ci réewum Sénégal waa parquet nag jël nañu dossier bi teg nañu ko seen loxo procureur Abdoulaye Ba ñoom ñi nga xam ne kon daañu def seen kéem kattan te képp ku ci laale wala lépp lu ci manti am nag jàppale ne ay sanction faw mu am dikk nañu it également ci ña nga xam ne ñoo doon sauvé wala jéem a sauvé liir ya ay kàddu yi ñu si jot a yëkkati ñu ngay waxtu ni court-circuit moo ko sooke en tout cas lu mu ci manti doon ñu ngay xaar rapport bi en attendant it jàpp leen ne ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum finance mere na lool nag waa G7 di kuréelu jàngalekat yi ndax nag dañu dàbbaliwaat delloowaat nañu buum sa booy ga Diouf Sarr fu mu nekk nii dafa mel ni nag moom la ñu joxoñ baaraam lépp lu nga xam ne seen structure bi maanaam banqaasu wér-gu-yaram bi ci ay njombe def nañu ko fu mu nekk nii moom mooy fay bor bi moom Abdoulaye Diouf Sarr dàq nañu ko ci bopp ministre bi nekkatul ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram Marie Khemesse Ngom manees nañu wax ne moom moo ko fa wutu procureur bu Thiès xam ne ne kon justice faw mu def liggéeyam amul layam yi amul yërëm tël amul dara amul sans pitié waaye nag bu leen fàttali ne kon xalif général Kulu Tijaan nee na du ma magum xamoon naa ko magum waxoon naa ko laa dànk xaafu na woon
waaye nag jotuñu woon andi benn saafara kenn jox ko nopp bu baax bi moo tax lii xew na tey jii xale bi moom moo ko xamle le témoin dafa ñëw après li nga xam ne mooy njombeli sa diwaanu Tivaouane Diouf Sarr fu mu nekk nii lakk nga def ko lakkaale yóbbu na ko tekki na ndombal tànkam wala sax dañ ko dàq Marie Khemesse Ngom moom moo ko wuutu njiitu réew mi président Macky Sall nee na ñetti fan yu nga xam dañu koy dëj fii ci réew mi procureur bi nag nee na la justice sera implacable en tout cas yoon dana def liggéeyam te lépp lu mu laaj dañ ko ci def Sud Quotidien ñëwaat ci lakk gi ba tey yaakaar naa ne tey yéen kaay yëpp si la ñu ñëw fukkaa benn ci ay bébé yu nga xam ne noonu lañu nañu ganusee àdduna noonu la ñu delloowaat waaye it ci anam gu jéggi dayoo metti lool Sud Quotidien ñëw na si réew mi quotidien le procureur entre en jeu kon nag procureur jëna dossier deewu ko fukki bébé ak benn yi loole it yéen kaay bi ñëw na si clap de fin pour Diouf Sarr kon nag Diouf Sarr lem na ay dëbësam ay kaakaam parce que ne nag lamb ji leneen uti beneenum xëy ndax nag nekkatul jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko wér-gu-yaram le quotidien dafa ñëw ci incendie bi ba tey ci l'hôpital Abdoul Aziz Sy Dabakh ma ne sañu wax ne fu mu nekk nii nag metti na lool 11 bébé yu faatu ci anam gu jéggi dayoo Diouf Sarr limogé Marie Khemesse Ndiaye moom moo dikk parce que ne ko wuutu yéenekaay bi di Libération ñëw ci li nga xam ne mooy témoignage yi ñi nga xam ne seen doom yi daf see lakk bi si gën a yéeme moo di Mamadou Mbaye mii dafa ñëwoon ngir nag mbir yi daf ko fa fekk muy jéem a de sauver li nga xam ne moom mooy liir yi nee na doo woon gis dara lépp la ndëmboon ndax saxaar si waaye nag ba mu yootoo loxoom taal torsam ci la gis benn bébé ba mu jéemee téye loxo ba nee na loxo ba la sa desoon dafa ruus kon nag xale bi dafa lakk ba jeex nee na loxo liir bi la doon jéem a téye waaye dafa rot maanaam lakk na ba jéggi dayoo metti na nag mais loolu moom moo xew Abdoulaye Diouf Sarr kon nag mbir yi yóbbu na ko dàq nanu ko ci yéenekaay bi dikkaat na ci yéenekaay bi également drame boobu la ñëw ci enquête incendie hôpital Tivaouane lépp nag yéenekaay daanaka ñoom ñëpp si la ñu ñëw 11 bébés calcinés ci lakk nañu ba nekk doom le coup de théâtre muy waxtaan bi doxoon ci diggante gouvernement beeg jàngalekat yi dellooti nañu buum sa mboy nga ndax wàllum koppar gi indemnité de logement yi ministre bi nee na loolu rek mënees nañ jàpp ne lañ dul laal te nag lépp lu ñu liggéey woon respecté nañu ko kon nag jàngalekat yi nañu xool leneen lu ñu mën a wax bés dafa ñëw ci 11 bébés yi nga xam ne dañoo faatu fukki ak benn ci ay liir yu nga xam ne lakk nañu ba jéggi dayoo mu mel ni it njiitu réew président Macky Sall ma ñu ko doon xaaral ni ki tey ci àjjuma ji dana dem ca Tivaouane procureur nee na nag jot nañu auditionné juróom-benn ci personnel ba nga xam ne ñoo teewoon mbir mi ñu ngay jox ni court-circuit la wàllum courant moom lam du moom lu mu ci man ci doon rapport bi dana génne xalif général des Tidianes nee na moom alerté na woon daan xaafu na woon waxoon na waaye nag dañ ko joxuloon nopp bu baax bi comme nag du magum xamoon naa ko magum waxoon naa ko laa waxoon na ko xëj na nag dañ ko joxuloon nopp bu baax bi waaye nag mbir yi comme feeñ na kon nag Yacine mën nañ jeexalee ci Odia comme tak temps bi daf ñoo xaw a def parce que 8h11 gis nañ président Macky Sall ni mu jëlalee ki nga xam ne moom mooy Khemesse jëlale ko ci fenêtre bi teg ko ci brancard bi Abdoulaye Diouf Sarr moom tëb na donc fu mu nekk ni nag Khemesse lay yóotu ñu xam ndax Khemesse dana def liggéey ba am déet lu mu ci manti doon Abdoulaye Diouf Sarr moo yoroon kii bi waaw daa daanu moom dafa daan moom na mu daanoo sax dafa rafet moom daanu na léegi président Macky Sall mi ngi nii di yóotu ki nga xam ne moom mooy Khemesse ñu fës kee ne nag toog di xaar yeneen nekk mais accès gul ci suuf. bii nii accès gul. xëy na ci législative bi lay xaar daal yaa ngi ci suuf daal yi. kon législative yi nga dese pour mu yegg ci suuf. lu mu wax moom am na lu mu wax bi muy daan am na wax. donc c'est moi qui saute. ok donc dafa bëgg a wax ne du man képp Abdoulaye Diouf Sarr. waaw nee na moom du moom képp. comme tontu je suis lan. Khemesse nekk ni je suis aux anges. Je suis 11 anges. Installation docteur Khemesse comme ministre validé gis nga. moom si wax fa dëgg de yàlla mu ne moom nag fu mu nekk nii comme Khemesse nee na moom mi ngi ci mbégte nii Abdoulaye Diouf Sarr ne ko kon man maay tëb. waaw dafa bëggoon ne du moom kase. comme Mamadou Fofana lu mu wax rek li ñu doon wax sànq ci actualité bi. kii nee na du moom kase moom nee na wax fa dëgg de yàlla fu mu nekk maa ngi ci mbégte nii comme Khemesse te xamul ne. te ànd ak Diouf Sarr ci lépp. Yaya Diallo. vidéo baa ngi fa fépp. saa bu demee à l'Assemblée nationale loolu dong lay interpeller Abdoulaye Diouf Sarr. saa bu ñuy voter Abdoulaye Diouf Sarr budget nee na ko monsieur le ministre
suñu hôpitalu Maam Abdou bii nekk Tivaouane. jéemal ñu ci pexe. plusieurs fois. yàgg na koo wax. ba jéeye am ne ko ba jéeye am. te kanam Marie Xemes teg. te kanam Marie Xemes. comptable du bilan. bu foofu ko fëri. waaw xëj na après moom Xemes dina xool na muy doxal. doo jël nga foofu benn yoon. ajuwul aywa. ajuwul ko de. na xew sa jël trafic xanaa lambal trafic. lambal leen ko trafic waaye. jox ko trafic kon. wala moo titre bu fekkee jàppandi na rek nag bu ci xajee mën nga si xaas lëf rek. Tiwaawan na ci gën a fees ak fukki bébé ak benn ya génn àdduna ginnaaw lakk gu metti ga fa amoon am na juróom-benn ca ña fa nekkoon déglu nañu leen waa division des investigations criminelles ñoo leen déglu. ki ko annoncé mooy procureur ba nekk foofee ca Tiwaawan lu may loolee itam dinañu wax ci ay nappkatu Sénégal yu nekk ci ay difficultés fële ca diwaanu Guinée Conakry. tollu nañu ci ab lim seeni ay gaal ak seeni ay jumtukaay yépp daanaka mën nga ñu teg loxo garde côte guinéen yi ñoo ko teg loxo wàllu sport Baye Ma Anta Mbuub la ñu ci àndal ndax képp ko yéene kay ak Mame Toulaye Thioub Ndoye Mame Mbaye Ndiaye moo koy faram fàcce maak Mamadou Fofana ñoo koy commenté.